bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bind ñett ci fer ijji. tey nu andil leen juróom-ñeenti xaraf. di ngeen ci gis benn boo xam ne nag dañ ko bind xaaj ko mu nekk ñaar mu mel ni fukk la waaye juróom-ñeenti xaraf la. kon bi ci jiitu comme nañ leen ko jàngale woon rek mooy bind yiñ tàqale xaraf yiñ tàqale yi xam tàqalowut bind mu weex mi ci suuf bismillahi rahmaani rahim gi. bi ci jiitu kon mooy faa mooy lii di nuroog baa ndax dañ koo tomb ci suuf waaye gis ngeen nag benn wërngal bu nekk ci cat bi kon loolu moo leen di wutale kon muy faa. bi topp ci faa mooy xaaf mooy lii nuroog faa waaye dañ koo tomb ci kaw. di ngeen gis nag léeg-léeg ci yenn téere yi faa ñu koy bindee comme nii nu bindee xaaf ñu koy tomb ñaari tomb waaye ñun ci njàngeenu wars wala ci mbindeenu wars la ñuy jàngalee nii. kon faa bi ci topp mooy xaaf moo nuroog faa te nu tomb ko ci kaw. bi ci toppaat mooy kaaf tamit mën ngeen a laaj ñu wax leen keef waaye benn la rek bu dee ci wars keef la ñuy wax keef ñaar yëpp benn la. bi topp ci keef mooy laam mooy lii mel ni ak alif waaye mu mel ni lu ànd ak luy nuroog ak noon maanaam wëlbati ko waat jëm kaw loolu mooy laam mooy ñeenteelu xaraf bi. kon bi ci topp mooy miim kon mooy bind bu njëkk bi. ñu ñëwaat ci faa xaaf kaaf wala keef laam miim. ñu ñëw ci ñaareelu bind bi ci jiitu mooy nuun bi topp ci nuun mooy xë. ngay gis ngeen xë dañ ko xaaj ñaar. xë bu tàmbalee baat noonu lay mel mooy bu njëkk bi. bu jeexalee baat wala mu nekk ci mujjanteelu baat nii mu mel ci beneen xaaj bi noonu lay mel. kon ñaar yëpp xë la. kon nuun xë mën ngeen ko laaj ni tim mu ne leen xaal kubéer waaye loolu njànginu olof la rek ci daara yi lu ci ëpp dañ koy jànge waaye xë mooy baat bi. bi topp ci xë mooy waaw bi topp ci waaw mooy yaa kon ñu ñëwaat ci nuun xë waaw yaa ñu tàmbaliwaat ko ca kaw faa xaaf kaaf laam miim nuun xë waaw yaa. kon lii mu nekkoon seen bindu tey wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.